bismillahi taala alhamdulillahi rahimi rahman bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu bëgg ñëw indi ay tontu ci Cheikh Mouhamed Habib Ndiaye mi nga xam ne nee naa nag dafa muucu deretu waliyu dafa laalaake dafa tooñ nitu yàlla dafa tooñ ku sell muy Ousmane Sonko loola moo tax nag deretu waliyu jooju mu muusu ci gàll la nekk te nitu yàlla ko tooñ faaw nga gàll wax ju bëri ji yëpp bu ngeen ko déggee na ngeen xam ne ci gàll la nekk parce que dafa tooñ gor ma leen di fàttali ne Cheikh Habib Ndiaye moo taxawoon fii wax ne Ousmane Sonko moo digal nit ñi ñuy saaga xalifa général yaakaar naa loolu yéen ñëpp mën ngeen koo seede Ousmane Sonko Cheikh Habib Ndiaye nee na moo digal nit ñi ñuy saaga xalifa général yi te Ousmane Sonko lii la wax. képp ku yëkkati lu àndul ak orma teg ko ci deru kilifa diine bokkoo ci ñun ku ko def bokkoo ci ñun ndax it wax ji bëri na waaye kilifa diine yi demuñ ci kenn di ñeere di fekki ña nga toog fi ñu toog di liggéey la ñuy liggéey te yàlla ngi def sutura julli ci jàpp ci te it am nañu sañ-sañu am seen xalaat man mënuma ne kilifa diine yi ne fii ànd ak man bu ñu waxee lu baax ci man ma ne bravo beneen kilifa diine ne ànduma ak moom wax leneen ma ne tey ma ne sam bopp dégg ngeen ko yéen ñëpp Ousmane Sonko moo wax ci làmmiñu boppam ne képp koo xam ne dafay saaga kilifa diine yi bokkoo ci ñun Cheikh Habib Ndiaye nag taxaw ne Ousmane Sonko moo digal nit ñi ñuy saaga xalifa général yi mbokk yi lii lu mu doon maanaam gis nga gor boo ko tooñee da ngay jëfoor di wax te doo xam li lay wax loolu mu doon kii moo wax ci làmmiñam ne lii diglewuma ko dama koo tere yow nga mën a taxaw ci kanam àdduna bi yëpp ne Ousmane Sonko moo digle ñuy saaga xalifa général yi mbokk yi kii boppam rek waroon na koo doy wax ji rek waroon na koo doy ba du ci teg leneen gor su sell su toll nii nga yëkkati tuuma gu mel nii teg ko ci kanam àdduna bi yëpp loolu yow doyatu la kii dafa waroon a dëkkee woor di dëkkee naafila pour jéggulu wax ji tuubal ko jéggalul ko yàlla borom bi tabaraka wa taala mais loolu yëpp doyatu ko saytaane gëmmu na ay bëtam ba gisul loolu saytaane jël na koto nuux ci ay noppam ba déggutul loolu kàddu gu ñaawee nii nga yëkkati ko teg ko ci kaw deru gor ne mooy digle ñuy saaga xalifa diine yi xalifa général yi moom mu taxaw ne diglewuma ko mais loolu yëpp saytaane nee na la amul benn problème garaawul yow am nga sañ-sañu wax lu mel noonu beneen bi ci topp Cheikh Habib Ndiaye nee na xam nga lii wax joo xam ne boo koy wax sa tiflitu làmmiñ buy wow ñëpp xam ne li nga wax amul nee na Sénégal mosuñ fee dégg ñuy taxaw ci internet bi di saaga kilifa diine yi nee na kenn mosu koo dégg Sénégal maanaam wax ji mbott yi ci taatu ndaal yi sax buñ ko déggee dañ daw génn fañ nekk xam ne wax ji amul ki dàq saaga ci góor yi Sénégal yëpp ki ci dàq saaga Macky Sall moo ko jël def ko ca palais ba jigéen ñëpp ki ci dàqa saaga Macky Sall moo ko jël def ko assemblée ñaari mbir yi gën a mag Sénégal muy palais ak assemblée Macky Sall dafa tànn góor gi dàqa saaga Sénégal muy Souleymane Sil Diop Macky Sall tànn ko ne ko yaama neex fal ko def ko ca ministre yóbbu ko palais jigéen ñi ki ci gën a ñaaw làmmiñ dàq see saaga muy Kuro Macky Sall daf ko tànn ne ko yow laa doon wër yaama neex jël ko yóbbu ko assemblée damaa yaakaar nag Macky Sall ni mu bëggee kuy sos ak kuy saaga damaa yaakaar ne loola tax Cheikh Habib faw mu riit wuti ko ndax Macky Sall ñooñu lay wër Macky ki muy wër mooy ku mën a tuumaalaate mën a sos damaa yaakaar ne Macky Sall loolu mu bëgg moo tax Cheikh Habib ne faw ma riir wuti ko parce que Macky loolu lay wër nee na saaga kenn mësu ko dégg Sénégal avant 2012 la Souleymane Sil Diop taxawoon ci internet bi gor gu nekk Sénégal mu daggal la saaga
kilifa diine bu nekk Sénégal mu daggal la saaga internet bi Souleymane Jules Diop moo jàngal nit ñi ni ñuy saaga ba léegi xale yi nekk Pastef bu fekkoon na dañuy saaga sax jotaguñu li Souleymane Jules Diop doon saaga ci internet bi Souleymane Jules Diop moo dàq saaga bépp góor bu nekk Sénégal Macky Sall nee na ko yow laa doon wër at yii yëpp yow laa bëggoon yow laa doon wër yaa dàq saaga dàq sos kaay ma tànn la sang la def la ministre Cheikh Abim Ndiaye nee na loolu musu fee xew Koura Macky moo dàq saaga ci jigéen ñi Macky Sall nee na ko yow laa doon wër mu tànn ko def ko député yóbbu ko assemblée kon bu fekkee ne ay saaga ngay wax Macky Sall war na laa mën a doy yemal foofu képp doy na la xëy ak ngont nga génne ñi ànd ak Macky Sall saaga yi ñuy saaga ak sos yi ñuy sos loolu doy na la sëkk xëy ak ngont nga may ñu jàmm ñun waa Pastef ñun suñu góor ñi mënuñoo saaga ba jot góori Macky Sall te nekkuñu ministre ki nga xam ne ministre la di xëy ci sunu alal di ci gont ba noppi ne alal jigéen may fay ma di ci xëy di ci gont du ma leen njukkalee lu dul ay saaga Macky Sall tànn ay saaga kat fal leen te yow Cheikh Abim Ndiaye nga teg ci sa bët adduna bi yëpp teg ci sa bët nga gëmmu loolu tax lu gisoo ko la nga gis mooy gor ci set wecc di Ousmane Sonko nga xëy guddeeg bëccëg di ko tuumaal naan moo digle ñu saaga te wallahi wa rabbil kaaba loolu amul yow bu fekkee daa am lu la métti doy na la sëkk nga yem ci Macky Sall suba ak ngoon Cheikh Abim Ndiaye foo ko dégg mu naan man dëgg rek laay défendre Iblis loolu la doon wax Iblis dafa jàkkaaroog Adama ne ko man ci dëgg laa nekk yàlla daf leen di nax maa leen di wax dëgg kon lii ngay répété naan man dëgg rek laay défendre dëgg laay wër Iblis moo la ci jiitu Iblis fii la taxawoon ne Adama yàlla daf leen di nax dëgg gi maa ko yore kon ay dëgg laay wax kàddu googu teg ko ci suuf ñëpp xam nañ ne wax ji amul beneen bi nee na ñun dañoo wax ne koo xam ne ñëpp dañuy jaayante ak ñoom fan lañ mas a waxee fan la waa Pastef mas a waxee ne buur boo xam ne ñëpp dañuy jaayante ak moom mais nag pour mu mën a duufal audioom faaw mu sosal waa Pastef pour mën a am lu mu wax beneen bi nee na démb indi woon na ay hadis yoo xam ne bi ma ñëwee ñëwaatu ci Cheikh Habib mooy koo xam ne bu indee dara nga dal ci kawam day jàll raara bi rek lay wër di tërisari du ci ñëwaat de indi na ay hadis démb doon ko layalee ma ñëw dal ci kawam bi mu ñëwaatee tey laalul lu jëm ci loola yi dafa dem feneen te bu fekkee li ngay wax dëgg la nga ami firnde nga indi ay hadis di ko layalee nit dajji ko bu fekkee li ngay wax dëgg la da ngay ñëwaat dëggal sa bopp jëlaat hadis yooyu samp ko ne lii ak lii la wax ci waaye bi mu ñëwee waxu ca daf ko tebbi daw indi yeneen nee na buur bi kenn amul droit génn ak moom kaay ma jàngal la taarix Abdullah ibnu Zubayr lan moo ko rey ab sahaabi la di ku sell ku baax ku jege yonantu bi lan moo ko rey dafa gis ne buur bi ni muy attewoo d'accordu ci nii muy attewoo comme ni Macky Sall nekkee Sénégal la buur boobu nekkee woon Abdullah ibnu Zubayr génn xotti loolu yëpp jaayantewul ak moom dafa ber yoonu boppam ba ci lañ ko reyee Abdul Malik ibnu Marwan ñaata boroomi xam-xam ñoo génnoon ci jamonoom jàmmaarloo ak moom Saïd ibnu Zubayr ci lañ ko reyee ñaata boroomi boroom xam-xam yu bëree bëri ñoo dajaloo woon ne nguur gii fi nekk baaxul nañ génn jàmmaarloo ak moom comme ni ko boroom xam-xam yi nekk Pastef di defee génn waa Pastef maa ngi leen di wax na ngeen siggi li ngeen nekk mooy dëgg du lu bees am na ñu leen ci jiitu woon imaam Malik bokkoon na ci Anas ibn Malik bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo génnoon doon encouragé ñi nga xam ne ñoom Saïd ibn Jubayr ñoom al-Bakhtari ñoom Abi Layla boroom xam-xam yu mag yooyu dañoo génnoon jàmmaarloo ak buur bi ba keroog xeex ba ñoom ñoo doon génn di soññ gaa yi naan leen bu kenn daw dëggal leen seen bopp buur bu fekkee ne day atte lu dul dëgg Saïd ibn Jubayr keroog dafa taxaw ne buur bu fekkee day atte lu dul dëgg am ngeen droit jàmmaarloo ak moom xeex Cheikh Abim Ndiaye nag xamul loolu dama ko fay jàngal nguur bu dëngee
te lii du lu bees de Xuseyn ibn Ali sëtub yonantu lan moo ko rey nguur gu bew Yazid nekk ab faasix nekk ab kàccoor bew di def ci kaw suuf comme nam ko neexee sëtub yonantu taxaw ne man jaayantuma ak yow is nga dañ koy wax ne ko non buur moom nañ ànd ak moom nañ comme ni ko Cheikh Abim Ndiaye di waxee dafa lànk taxaw ne ci dëgg gi lay défendre ba ci lañ ko reyee ñun waa Pastef ci loolu lañ nekk mais lii nag ku gëmmu say bët sañ say nopp mënu koo gis ñaata boroomi xam-xam lañu rey ñoo xam ne dañoo génn jàmmaarloo ak buur bu demee muhaarabatul fasaad loolu farata la ci jullit ñi Macky Sall nii mu nekkee Sénégal ñu war a jàmmaarloo ak moom xeex ak moom Macky Sall ñu jaay ko sunu bakkan loolu farata la war a doon comme ni ko boroom xam-xam yi jiitu doon defee dama ne boroom xam-xam yi ñoom ñoo daan génn daan jàmmaarloo ak buur yi daan xeex ak ñoom Alxajaaj ibnu Yuusuf kàccoor gënu koo mag raykatu nit bi gënoon a rëy ci jamonoom ndax dañuy wax ne non Hajjaaj ibnu Yuusuf Abdul Malik moo ko fal léegi nañ tënku ci ginnaaw nguur lum ñu digal nañ ko def ndax loolu la boroom xam-xam yi waxoon déedéet xoolal lu ëpp ay junney nit ñoo xam ne ay jàngikatu alquran lañu woon ay boroomi xam-xam nit ñu topp leen ñoom ñoo génnoon jël seen ngàndaay ne nañ jàmmaarloo ak nguur gi comme ni ñu koy defee tey mais Cheikh Abim Ndiaye mënul xam loolu parce que ku gëmmu ay bëtam saañ ay noppam mënul xam loolu lii nekku fi lu bees beneen bi nee na maa ngi defiyee mbooleem ustaas yi Pastef yi nee nañ kenn nanguwut a ñëw la bukki defoon gaynde dafa nekk ci àll bi di laaj ku mën a xeex na nga génn bukki dugg ca néeg ya làqatu woo doom ji ne ana gaynde dem na mu ne ko kenn génnul ba gaynde mujj na ñibbi bukki génn nag taxaw ci pénc mi fëgg dënnam naan ku bëgg a xeex maa ngi nii dafa nit ba gaynde dem mu door a génn Cheikh Abim Ndiaye bu fi kenn nekkul day yuuxu ana gars yi ana ngeen ñaata yoon laa la wax ne ñëwal ñu débat ci mawdu bi man de maa ngi nii dëggal sama bopp ñaata yoon laa la wax ak foo ko bëggee lii ngay saxal saxul gis nga kuy saxal lu saxul da ngay mujj sonn lii ngay saxal saxul ñun li ñuy def dañ cee am sañ-sañ am ci droit beneen bi nee nga ma teg audio bi yow ku dëggal bopp nga daw yow bu fi kenn nekkul nga ne ñëw leen dëggal seen bopp bu nit ñi génnee nga daw bala ngaa mën a wax àll na selaw bu nit ñi génnee nga daw bu nit ñi demee ci seeni soxla nga ne ñëw leen dëggal seen bopp et puis nga naan xaaruma leen ci saaga xaaru ñun ku ñu xamee saaga bu fekkee saaga la da ngay dem ca Macky mu abal la ay saagakat ñun duñu ay saagakat ba nga naan xaaruma leen ci saaga ak menace bu fekkee da ngaa bëgg ay saagakat da ngay dem ci Macky Sall mu abal la ko bu fekkee da ngaa bëgg ñu lay menacer moor ak di bëgg a ray ak kooku Macky Sall ko xam Macky Sall moo xam ni ñuy rayee xam ni ñuy tiiree fetal bu dee da ngaa tiit ak ray ak yooyu na sa xel dal wala nga dem sa Macky Sall mu abal la ñuy rayee nekk ñu Pastef ñuy saaga nekk ñu Pastef bu dee da ngay wax naa dañ lay saaga da nga lay nangam demal sa Macky boo demee mu abal la ay saagakat ba nga doyal góor ñi ki ci dàq saaga Macky fal na ko ministre jigéen ñi ki ci dàq saaga Macky def na ko député kon boo bëggee boo ragalee saaga da ngay dem APR mais fii saagakat nekku fi ñun amuñu ay saagakat nee na kenn ku si nekk na la sa bopp doy waaw yéen ñi may diglo xanaa reetaan ngeen est-ce que Cheikh Habib boppam doy na ko mais di koy sondeel digle di leeral nit ñi di lakk sa bopp digle sangu doo sangu mais nee na ku ne na la sa bopp doy ndax laa yadurukum man dalla iza htadaytum waaw moom ndax boppam doy na ko dama leen di laaj yéen ñuy diglu Cheikh Habib ndax boppam doy na ko su ko boppam doyoon du doyloo boppam dëkkee koor ak julli ci tuuma gim tuumaal Ousmane Sonko loolu war na koo doy doyatu ko mu dugg ci mbiru jaamoor ba noppi ñëw di digle ne ku ne na ko boppam doy gis nga lii muuma bu ko déggoon dana ree ki gumba mënul gis bu gisoon wax ji dina ko xool
ndax yéeme gu mu yéeme naka nga mën a tuumaalee gor loolu doyatu la nga ñëw di digle ne ku ne na ko boppam doy inna haza la shay'un hujab beneen bi nee na Macky ñoo ko fal ci karta ko fi jëlee ñun waa Pastef de loolu lañ gëm ñun liñ gëm mooy élection am ñu dem woote ku ñuy fal ñu fal ko lu tax ñun ñu gëm loolu mooy bureau de vote yi bi mu ubbee ñun waa Pastef yëpp a jóg ndax nee na xale yi yëpp nañ dem bindu ji ba gaa yi tiit ne xale yi ni ñu bëree ci bureau de vote yi di bindu ji lan moo ko waral centre yëpp fees na ay xale nekk fa lan moo ko waral ñu bëri yaakaar ne non xale yi dañuy préparé pour wooteel Ousmane Sonko dama leen di laaj ku gëmul ñu fal la ci carte est-ce que da nga def loolu tontu leen ma ñun dañoo gëm ne nit dañu koy fal ci carte folli ko ci carte ñun waa Pastef de loolu lañ gëm xawma keneen nag dem sa pale ba jëli nit loolu Macky Sall ko gëm moo ko doon wax Macky Sall moo taxawoon fii wax ne bu ñu amee 200,000 personnes dañ dem pale fekk fa Ablaye Wade génne ko loolu jëfi Macky Sall la Macky Sall mooy dem ci bureau de vote yorul carte d'identité mu dajji buntu bi ne force damay woote yëfi bandi yooyu Macky Sall ko xam mais Pastef xamuñu ko bu dee yëfi bandi ak woyu loolu APR ngay dem mais waa Pastef xamuñu loolu Macky Sall ci boppam mooy dem ci bureau de vote bi ne faale uma leen damay woote par la force Macky Sall boo xam loolu ñun xamuñu ko dem ca palais ba jàpp nit ci loxoom génn ko diri ko loolu xalaatu Macky Sall la ñun ci Macky Sall lañ ko jëlee Macky Sall ñun moo ñu jàngal ne am ngeen sañ-sañu wax ne nañ dem palais jàpp président ba fa nekk génn ko loolu waxee Macky Sall la kon bu la méttee nga di ko wax Macky Sall ngay attaqué mais waroo attaqué keneen Macky Sall moo taxaw fii ñëpp di ko dégg ci kanam télévision yi mu ne bu ñu amee 200,000 personnes Ablaye Wade dañ koy fekk palais génn ko mu waxaat ne gendarme yii dama leen a fël jàll gendarme yëpp taxaw état taxaw Macky Sall ne faale uma leen bi ma ñëwee dama leen a fël jàll ñu nekk njaarim di ma fonto ma ñëw sama oto fël leen jàll kon gis nga yëfi salte ak yëfi bandi boo koy wër da ngay dem APR mais nga bàyyi Pastef yëfi bandi ak yëfi salte amul Pastef APR la am ñun xamuñu loolu et puis ñun ñi nga xam ne dañoo jël sunu xaalis ne nañ koy yëkkati pour fal sunu leader ne ko waral Sénégal def nemmeeku tour loolu yëpp lu ko waral mooy dañuy waajal campagne élection yi est-ce que ku gëmul ñu dem ci bureau de vote ya comme ni ko Ngagne Demba waxee woon ñu dem ci bureau de vote ya fal nit ki ci carte est-ce que ku gëmul loolu da nga def loolu yëpp ñun jéego bu ñu def mooy nañu ne ñëpp dem bindu ji nañu waaj pour bisu dimanche ñu dem sa élection ya sànni suñu carte ñun lii lañ gëm kon booy wax naan ay nit karta koy fal karta koy folli da nga koy jàngal waa APR Macky Sall nga war a jox darsu boobu mais du ñun danoo gëm oote ci carte moo tax suñu programme bi yëpp ci loolu la bi bindu jotee dañu wax xale yi dem leen bindu ji wuti leen carte ku amul carte mënoo xeex bi dëgg mooy am sa carte pour mën a woote ñun loolu lañ gëm boo gëmee leneen da ngay dem ci ñeneen ñun waa Pastef gëmuñu loolu. man de jaaxle naa trop su fekkee ne maanaam Sénégal dañoo wax ne réew 95 wala 96 wala 97% musulman la ci ay jullit ñu jël référence ci alquranul karim ñu ne waruñ koo jël ñu jël référence ci hadis ñu ne waruñ koo jël dana ma jaaxal beneen yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne waruñoo jël référence yooyu delloo ko maanaam atte woo ko ci Sénégal parce que arrangé. dama leen di laaj mbokk yi aleykum billah ana kan moo wax ne référence waruñu koo jël ci alquran référence waruñu koo jël ci hadis kan moo wax loolu ana kan moo wax loolu wala kii day fekk benn nit bu wax rek mu ne waa Pastef mais lii doy na waar lii ki xamul dara sax ki xamul dara Mbay Wàdd mi xamul dara sax ruus naa wax lii mais ñun waa Pastef ñun ñi nga xam ne dañoo wax ne sax dañuy tuumaale yéen seen parti bi ay ibaado ngeen nangam ak nangam ñun ñuy tuumaalee loolu léegi Cheikh Habib nee na ñun dañoo wax ne non alquran duñ ko attewoo duñ ko daliloo duñu dem mais ku wax lii kan la kan moo wax lii kan moo wax lii wala da ngay fekk benn nit bu wax rek nga bëgg a jël loolu teg ko ci kaw Pastef loolu kenn du ko def doo fekk benn nit bu nekk fële wax ay waxam nga bëgg ñëw jël wax jooju naan oustaz si Pastef yeeg gars yi Pastef yeeg loolu ku maandu du def lu mel noonu. teewut leen ñoom démb ñoo doon wax ne képp koo xam ne procès Mame Mbaye Niang bi yóbbu nañ ko ci weeru koor wi fekk na la
dégg nga bul or. dégg nga li mu wax de nee na ñoom ñoo doon wax loolu nee na ñoom ñoo doon wax loolu maanaam Cheikh Habib méthode bi mu jaar même bu ko bëggoon a wàcc du ko man mooy lan méthode tooñ ak méthode sos ak méthode fekk benn nit bu wax mu jël ko ilzam ko mbooloo méthode bi même bu ko bëggoon a bàyyi du ko man parce que lan moo tax nee naa dafa tooñ nitu yàlla Cheikh Habib Ndiaye dafa tooñ waliyu dafa tooñ nitu yàlla muy Ousmane Sonko parce que lii mu ko sosal moo tax mënatul tee boppam amatul sago même bu tëddoon ba guddit faw mu jug wax amatul sago nitu yàlla boo ko tooñee faw nga yëg ko ci sa bopp wax joo xam ne boo koy wax sa tiblitu làmmiñ yi sa gémmiñ balaa muy wow ñi lay diglu ñëpp xam ne wax ji amul li nga waroon a def kay mooy bañ a noppi bul may occasion nit ñi ñu diglu da nga waroon a continuer di wax 24 heures sur 24 ndax boo mayee occasion nit ñi ñu diglu rek dañu xam ne wax ji amul parce que ku diglu wax ji automatiquement balaa ngay wax mooy xam ne wax ji ni amul parce que yow bu fekkee ne hadis yi nga jëloon démb da nga ne hadis yi ci li mu wax mooy nguur ak Macky Sall lay wax ma ñëw na la hadis yi waxul ci loolu hadis yi leneen lay wax boo amoon insaaf boo ñëwaatee tey da ngay ñëwaat ci hadis yi samp ko dëggal ko te loolu xam nga ne mënoo ko nga ne ko fa ñukk dem tararari jaaraat feneen beneen bi nee nga amuñ kenn warul jël sa jaasi pour xeex ak nguur gi fi nekk ma ne la boroom xam-xam ya jiitu woon yépp bi ñu gisee seen buur kàccoor di rey nit ñàkk àtt ci dëgg boroom xam-xam ya ñoo jiitu woon xeex ba sahaaba ya ñoo jiitu woon xeex ba taabiin ya ñoo jiite woon xeex ba ba ñi ciy dee ñëpp dee ñi ñuy rey ñu rey leen kon ñun li ñuy def dañ ci am salaf te it ndigal gu wér la fépp fu ngeen gisee buur bu àttewul ci dëgg nekk ab kàccoor di def lu ko neex te buur yu dëng ya paase nag liñ jëfoon ci ñaawteef Macky Sall jëf na ko fukki yoon lépp lu jaadu woon ba nit ñi waroon a jël jaasi jàmmaarloo ak nguur Macky Sall paase na foofu bépp kàccoor bu taxawoon di rey nit ñi ba boroom xam-xam yooyu jugoon jàmmaarloo ak yow tey Macky Sall paase na foofu ci ak ñaawteef ñun lu ñu war a def ndax dañoo war a toog rek di jël hadis yoo xam ne waxul ci lii nga ne force hadis yooyu dinaa ko forcer dinaa weñ doq hadis bi indi ko waxloo ko li ma bëgg te bi ñu ñëwee ne la waxul loolu amoo ngoru ñëwaat ci ne lii lay wax mais da nga ko fa bàyyi dem indiwaat leneen ba noppi rek naan oustaz si Pastef yi mais deretu gor ku ko muucu faaw nga gàll ko mbokk yi fii laay teg sama loxo asalaamaaleykum wa rahmatullah